Ini purno. Kian mau jadi anak sekarang? sama xarit baa ngi noonu. Barke Diop ci noonu nekk. nama la lépp neex. yow rek laay topp de. moom man yow la topp ma ñi des. yow rek laay topp. dama bëgg a jege ma ko casque bi am dara casque bi laay suul bu ma duggee rek danga mën a am a génn dégg nga xaar ma génn kës est-ce que Pambaay Pambaay comme est-ce que Pambaay boobu la jàppale. waaw loolu la géej dañ kaa suul loolu la ñu andi leen lu bees ñun li ñu defoon ne fàtte nañ ko waaw li ñu defoon fàtte nañ ko ñu xool suñu kanam waaw dañu leen bëri ñu naan Pambaay bu ës bi jinne bi loolu dañ koo gas suul ko billaahi wala dañu andiwaat leneen lu bees tàq lañu andiwaat incha allah bu neex yàlla suñu borom waaw jàpp sànni fële jàpp sa ay ba parce que dina yóbbu booy fi ne wow nañ de bañ fi nekkee di bëri boobu ñun 83 kilos ñu bëree di bëri ay mboolu 120 kilos waxoon naa la keroog ba may bëri mobile 2 Bécaye dafa mer téemi ko ni lii du combat kan ma boole ñaari combat yi ma ne ko incha allah bis dina ñëw nga xam ma mu dem ba tey suñu xamee Bécaye ak Pambaay tey suñu bëri si làmb waaw père Bécaye seen si keneen voilà dëgg na la ay làmb sa diggante adduna góor yàlla dëgg heure bu ñu nee mënoo lii si ngoon tey si ngoon nga ne ma mënoo lii bu ñu xëyee suba waroon fekk nga def ko ba dem soo nekk si leneen man sama adduna noo joxe chaque jour voilà aw ma dara mënuma dara mais nii rek yéen ñëpp jàmm sëkkee ñëpp jàmm amul leneen di nga soxor boo soxor da ngay tardé soxor baaxul ma dama sëkkee ñëpp jàmm nii laay doxee sama adduna yéen ñëpp jàmm su ma la waree wax dëgg ma def dëgg ma fii mujjee ma nekk si leneen loolu mooy adduna waaw ginnaaw bi nga demee nekk Europe yaa ngi doon toog di seetaan des fois nga seetaan bër gis sa bopp tey ci xale yi te bari na ci ay révélation ay espoir yoo xam te ne ñu nekk ci làmb la des fois nga toog xam ne maag diw mii làmb ju neex la tey ci xale yi ba ma doon cité koo ciy xool di ci gis sa bopp waaw bëri na fii laa njëkkee gis sama bopp école de ma fi ma nekk nii waaw fi ma jàngee bëri bàyyiwatu ay booy ñu nekk ay ndaanaan ma am lu ma def ñoom lu bëree bëri ma ñëwaat fekk loolu gën a pire koy muñ ci ko ci mel ni kan bëri na booy yëpp muy Cheikh Kayma muy Bada Lorenz Safara booy fi nekk nii yëpp ñoom Cheikh Kayma booy yëpp damaa ñëw fekk ñu ma bu ma daan sax problème la booy nii bu ma daan leen te dama leen jàpp doon def nii léegi bu ma daan xam ne booy sant bu baax a baax tey nga gis si booy tey boo ma doon wax ñu nga cité pour bëgg a bëri ak ñoom fii Sénégal ndax am nga demoon nga ñëwaat nga tey ci booy yi nga cité ci làmb tey bari na booy yu toj de citéel ba booy yoo xam ne bëgg nga bëri ak ñoom man sax du ma cité man fa ma toll nii ku ñëw ma bëri am ma cité quoi am naa combat bu neex de bu gars yi wax amateur yi booy laajee mbër sax ñu ne kii da ngaa pare wala kii man cité wu ma kenn ku ñëw ma bëri li ma waxoon lay wax rek damaa dem 3 ans et demi bàyyi fi gars yi di bëri am na fu ñu ma reyee fii Sénégal ñoom am na fu ma leen reyee feneen si beneen côté loolu mooy àdduna waaw man damay ñëw rek pour instant dama jiwaat moo tax adversaire bu gars yi d'accord ñu xam ne kii combat la man nekkul maay Cissé amateur yi ak waa lamb même bu dul waa Guèye sax ñeneen ñu Cissé koo wax mu ne la combat coow lay bëri ndax xam ne combat coow si laa génne si lañ ma xamoon Pape Mbaye Kaw Gourdin d'accord bu d'accord boo d'accord Kaw Gourdin am na sama boy war a bëri fii bëggoo Kaw Gourdin non non Pape Mbaye Wos jàmbar am na ay boy war a bëri fii sama boy la fii am na ñu war a bëri si boy Pape Mbaye Dame Sène am na ñu war a bëri fii defal tànk ko sax ba léegi dama jox la sax Pape Mbaye Talfa dama bëgg nga jox ma loo xamante ni su may dem revanche ñàkk jariñu ñëpp su naan Pape Mbaye day dee revanche ñàkk jariñu ma soxla toolu ko ma fa joxe revanche ma damay talal rek caatu yoo Pape Mbaye waaw sonn ma ay combat sax caatu yoo mel ni borom dóor yi laa wax de dana ma ko daan caar yoo nu mu tudd Tyson 2 laa gën a soxla ki nga wax ni Tyson 2 laa gën a soxla billahi wallahi Tyson 2 yow du ma la jox beneen mbër Tyson 2 kese la laaj Ndayane Tyson 2 si boobu laa soxla boobu kër gu mag damaa soxla mbër buy xeex du ma xeex wuy ma damaa soxla mbër arbitre ne prix mbër buy xeex tàq sama kaw ma jiw la yow yóbbu la top 5 Pape Mbaye li nga bëgg loolu der la de leer laa wax Tyson 2 laa daan caat bu Yoff nga wax de moom laa gën a soxla xam nga combat yi laa génnee combat tey nga dégg laa génnee combat tey nga dégg laa génnaatee te boobu maa ngi bëri 83 kilos léegi maa ngi tolloo gars yi
Tyson 2 der la de. mais bi muy demee saf la bàyyi arène nationale. fii maa ko waroon ubbi arène nationale maa ko waroon ubbi. ci maa ko waroon njëkk a bëre. ci la demee maa ngi daan ndeysaan yàlla ko yàlla xaaree. yàlla daan classe ba wax dëgg classe si ba. la waroon bëre mu yàqu nag. ngeen ko yaay si yéen ñaar ñëpp. waaw ñu bàyyi ñun ñaar waaw. mais Tyson 2 nga bëgg a bëree. dëgg kër ko mag mel na mi. dama toog xalaat man Tyson 2 laa Pape Mbaye lan moo tax nga choisir lan la dafa neex a daan wala daanaan jëm doon la lan la. man ba ma ñëwee ba léegi promoteur yëpp ñu ma wutal adversaire man maa bokk si mbër yi gën a naqari wutal adversaire ba mu fi nekkee ba léegi mbër li ma la wax mbër yi nii gars yi dafa ñu de bëgguñu mbër bu mën a bëre bëgguñu mbër bu soxla mën a xeex bëgguñu mbër bu am ay mbokk bëgguñu ko soo xoolee ma la wax baax mbër yi amul ay mbokk yi mën a bëre ak sa ñuy bëre ñun dañuy am combat waaw te ñun teel a wàllu gën a aay fii moom nooyul moom fii kuy jël ak ñàkk jël sa fii noonu leen woo koog moo fi nekk mais am na xale bu fi lëmbëgee te daa dugg sa écurie lëmbe ko Talfa daan fi baytin waaw combat bu metti waaw teg ak moom xeex der li ma ko naan wax xel yu bari dañoo dem ci Pambaay li ma la wax rek fukki Talfa daanee baytin xel yu bari dañoo dem ci Pambaay waaw Talfa champion la bu ko nekkul champion daanaan la champion la nga def fukk mais fukki Talfa billahi mbaytin pare moo ko mën li ma waxoon laa wax sa jur billahi wala moo gën a li ma la wax waay Pape déedéet waay yow xam nga li ma la baax billahi wala xam nga li ma la wax fukki Talfa billahi wala da lay géem parce que yonent bi mbaytin bu pare dama ne mbaytin bu pare bu taxaw laax biir parcelle laax nii ñu ko fay ne su amee ñu ko fay daan du bëri doon na benn doon na ñaar li koy maanaam bindal téere billahi wallahi mbaytin ba bay daan bàyyi pol si digg doolal nekk si digg ndëndam Moussa Dioum teg fa bi mbapat maa ngi mbaytin ma ne ko mbaytin na ñam jëli maa woo mbaytin jël njëkk jaay oto ne ko mbaytin kaay ñu jël tournoi bi boo demee kan ak kan nga bëreel parcelle boobu bëri naa fa ñu bëri daaneel mbeex laa daan dem fi naan mbaytin daan bàyyi pol te ba muy daan bàyyi pol si digg ndëndam la nekkoon laa loolu waxuma la caaxaan de mais lam moo garaaw Sénégal tamit fii métti xam nga mbaytin signé na famille la ñu ko yaakaar bu bëri juddul fekk papam nekk ay milliardaire wala yaayam nekk milliardaire muy daw pression yi nekk si bopp yow pression dafa garaaw de pression gamer la de déglu la Talfa kañ la ko nit ñi xam ba mu bëri mbëjëm bëri la ñuy doog xam de waaye daan na à partir de waa li simple après waa li simple ñi bëri li simple xam nañ ko ndax day wàcc nekk champion nekk ndar ñu nangul ko ñu soxor non non man poids laa bëri mosuma bëri poids lese booy yi ñi ay mbër ñuy tàgg yu bëri si arène bi ñuy bëri fuñ dee tournoi lese la ñuy bëri ma damay final poids loolu billahi wallahi fuñ dee si arène bi fépp nee naa la man ñaari mbër laa bërilu fii si ñuy bëri li simple Franc laa bërilu ak kii non non Serigne Ndiaye non non Serigne Ndiaye bëri ngeen ñi ñëpp laa bëral déggoolu laax ku daan dama ne laaj leen laax ñi ñëpp ku si nekk ñi ay 2-1 ñi 1 ñi 1 ñi ñëpp laa bëral à part Reug Reug laax à part Franc ñëpp laa bëral ñi nga xam nañ ma ñi mbëri ñoom ñi ku nekk ñi 2 laa leen daan ñi 3 laa leen daan ñi ñu daan ma ñi 1 billahi wallahi non bëri kat nga bëri bi waxantuma te yaa ngi fii di nga toog dara avant ma am combat sama amee combat di nga toog dégg jël na tournoi Dakar dégg jël na tournoi Saalum bi léegi du yàgg dara dama leen néewal doole par force xanaa déggool ma la yow maa leen dàq bëre dama ne xam na ñoon séddoo ma gaay leen lañ ñoon séddoo ñu naan est-ce que kii moo Pamba doole te ëpp ma doole sa yombul dama ku ma jàppante ñu xam ne ëpp ma doole mais nit ñi dañoo lam-lam gën a diis a gën a oyof mais xam kenn lim maa loolu ay dàq bëre maa leen dàq bëre fuuf maa leen gën a woo maa leen gën a oos léegi su ma ñëwee tool la ñoom tool li muy def ah dama dem liggéey dama ne dañoo dund fi ay coono daj fi ay coono yu métti Sénégal billahi wallahi géejee bi ñu dëkk waaye Sénégal bi ñu dëkk gars yi yaakaar ñu am fu ñu teg ñun géejee bi ñu dëkk dañoo am cër gars yi bëgg ñu seen biir xol barke Seydina Mohamed dañoo bëgg seen biir xol ñu am yaakaar fu ñu dem nit ñi ñu lañuy def ba may dem keroog la appel laayaan bi ko ñoom Talfa laa jaar ko ñoom góor a soog mënu maa egg fu ma jëm nit ñi ku nekk jox ma seen numéro di faraw man ak lii seen xaay dama may ni ma jógee Europe ni may waxee nii kon ñun amuñu droit def erreur bañ demee nag tukki dañoo xam ne ñun dañoo nekkoon Sénégal gars yi yaakaar ñu fonk ñu Sadio moo wax école de moo fa warul niil waa Guédiawaye ñi dëkk Guédiawaye ak mbëri ak supporter ñëpp war ñu seen école de boppam niil dafa am lu def si lamb nga pare pour yëkkatiwaat école moo fa doon dafa am lu def si lamb warul niil billahi wallahi bu niilee moo du taali fu mu dëkk fu mu tëdd barke Seydina Mohamed waaw moroom ñun ñu ñëw chaque jour fu ñu nekk école de moo fa su benn doon nekk di contact billahi ñu ñëw bokk ak moom barke Seydina Mohamed ay mbëri woo nañ ay mbëri mag bañ ne kaay suñu école loolu bu ñu defal la ko billahi wallahi yàlla bu ma génn fii nii barke Seydina Mohamed ay mbëri yu mag kaay suñu école loo bëgg si xaalis loo bëgg ñu defal la ko pour nga ñëw ma leen école de moo fam su bis boo fu jigee yàlla ma yàlla tàgg yàlla ma su ma fu jigee dem école yàlla ma yàlla rey bu ñëpp doon bàyyi lax nii man dama bàyyi si école de moo faram ndeysaan ba tey foofu la ñuy jaaree dugg ndax bari na say frères yoo xam te ni tey ñu ngi ci école bi am combat ndax ku ci mel ni guy gi mu jël combat bu gaa yi baax yaa ngi yàq contact bi rek damay contact rek gaa yi baax waaw foofu la ñuy tëjee dañuy dugg ci guy gi am na combat moom ak Ada Fass Ada di xale nekk phénomène ci làmb dugg si guy gi jël ko ana lan nga koy dénk ci combat boobu ak lan moo ko mën a may pour daan Ada Fass ci làmb xam na li fu mu ko mën a yóbbu amul lenn lu ñuy wax nii wala guy gi jàpp saa dafa dem yow Ada laa wax rek dama ne waaye dama bàyyi nga ne ma làmb léegi nekk champion si làmb moo yomb yow xam nga dama baax yow bëri nga xam nga la si bëri nekk champion moo yomb léegi da ngay am sa benn ménagère bu baax ay promoteur yu bees ñëw tax xamuñu si làmb dara nga nekk mbëri 1 million ñu ne ii boobu dafa am supporter fay ko 10 millions ñu fay ko 10 millions ñaata promoteur nga taxaw di kaas ñoo tëgg làmb taxaw di kaas
loolu moo war a jeex si lamb dégg naa góor di kaas ménagères yi ñu ngi ñooy sax am na yenn ménagères ñooy yàq lamb am sa mbër teg ko si côté bi ménagère bees bu ñëwee war a yokk lamb yow nga war ko xalaat ne ko mbër fay ko lii nga ko war a fay mu bëri yaa may dégg même boo yéene mbër nekkul yéene mbër ndax promoteur bi la mu ñëw nga ne ko fay ko tax ñaata mbër yoo xam ne mbëru 1 million ñu jékki-jékki fay leen 7 millions wala 8 millions da ngay nekk promoteur yoo xam ne loo xam ne xew si lamb yi am ay ménagères yoo xam ay nante lañ nga ñëw ñu yàq sa lamb soo paree dootu ka lamb xam naa fay promoteur yu bëri yoo xam ne tege bañ tegee seen lamb dañoo perte ay 15 millions ñu ay 20 millions lan moo la koy mooy ménage mooy loolu du yoon nañu wax dëgg si lamb léegi lamb soo mënee bëre amul sens si lamb amal sa staff amal sa promoteur wala nga am sa ménagère bu baax ñu lay xelal sa yoon ñoo war a jël sa doon jël loolu mooy yàq lamb kon aada guy gi jaadu na wala jaadu non dama ne liggéey na fi lu mu bëri dama ne liggéey na moom liggéey na sax lu mu bëri guy gi lay wax sax moo liggéey li mu war a liggéey ba bay bëri Arafas mais Arafas daf na lu war a def mais guy gi su liggéey li mu war a bëreel dama ne Ama Baldé ku mu bëreel suba guy gi bëri moom ku mu boo ñaa bëri suba heure bii nii guy gi Modou Lo la gars yi doon waroon nekk di coow mais yaa bi xëccoo promoteur bi xëccoo lan moo koñ xañ waaw mooy teel a doyal laa gis ah man duma teel a doyal dafa teel a doyal est-ce que wax nga ko te nga teel a doyal du tey man waxuma la damay conseillé yeneen mbër yoo xam ne dëkkuñu géej ñoo xam ne suba war naa bëri ñëw si lamb dama ne carrément suba mën naa bëri war naa bëri si lamb mais lamb ni la lamb doxe ak ñi mooy lan teel doyal mooy ama ko si lamb bu dee ba tool fa ñoom baala nga tool ay ñoom Tyson ñi ay Modou Lo garaaw su la neexee mën ngaa bàyyi entraînement doyal am nga li ngay am si lamb yaa may dégg mais guy gi war na am fii ay kër notaire fu nekk war na fa am kër war na am ay société war na ko créer fii nii ndax guy gi toll na foofu si lamb am na pouvoir si lamb guy gi moo ko sosee gis nga ay hélico gis nga lu nekk daw fi gars yi ka jëmbali lu nekk mais lamb ndaw boo tollee si li nga war def waxuma la guy lamb ndaw boo tollee sa ndigg nënd affaire yi di ñëw carrément war nga am li nga war a am da nga war a rey sa bopp muus ubbi ko am li ngay am boo paree nga xam ne mën nga si investir mën nga jëmbal añit mais tey guy gi dama gis man dafa teel a doyal si lamb tey mais guy gi lu ne war na xam si lamb billahi walaay comme nga ne mën daan Ada Fass facile waaw dama ne dogal wax guy gi bu liggéey daa nekk morom Ada Fass nga naan may nii bu liggéeyee mais pare est-ce que pare nga pour ànd ak moom ci combat bi ngeen préparé Ada kuy jàppale yeneen mbër yi nekkul école de moo fa kon boo jàppale guy kon xanaa kon iñaan la wala soxor wala iñaan ñi la ñëw na wala ñëwul non ñëwul booba léegi dégg non ñëwul mais xam nañ ne ñëw man li ma koy wax Sadio laa wax rek même bu fekkee ñëwul fu mu nekk na liggéey guy gi laa wax dama kaa woo pour ñëw fii entraînement mais lu mu la wax woo nga ko dama ne non woo ma ko dama ne man ma bu ñëwee ba léegi damaa ñëw di entraînement ñu bëri seetaguma leen mais dama ne même bu ñëwee école de moo war a fi entraînement fu mu nekk moo ñu liggéey mooy woo ay entraînement ka ànd ak ñoom waxuma ànd ak ay boo yoo xam ne ay téyetukaay ànd ak yow entraînement de nga xam ne yow soo eggee yow liggéey fi nga ànd ak ay entraînement kat liggéey même bu ñëwul entraînement man loolu kese moo sax moo ma ñor man mooy même bu ñëwul fii na ànd ak ay entraînement kat liggéey man li ma waxoon laa wax ama sa intérêt ma sàmm ama demba fu mu wootee pour entraînement wala bëgg def entraînement wala bëgg dem di wala salle fu mu war a ñëw assisté ko entraînement mais dafa war a ñëw liggéey pare arbitre ne pire tonto ak baat mu jàpp ko teg ko fële xam ne kii ne moom si lamb su ko neexoon nag champion la bu ko neexoon du wàcc bëri Ada Fass bu ko neexoon mën naa taxaw fi mu taxaw di xaar ni damay xaar poids lourd te bu xaaran moom guy bu fekkoon xaaran day bëri ak gars yi si ko poids lourd mais moom moo xam ne am na lu ko taral si lamb Ada Fass nekk boobu jug mu jël pour wàcc ko mais dafa war a nekk lu gaaw warul sax nekk di jàppante moom sax ñu naan ay nuyoo ay jàmbaar ak ay Ada Fass jàmbaar ay non non man daa di war a ñëw rek sax sànni Ada Fass nag champion la duñ ko bañ a champion daanaka champion la moo tax mu di bëri Zarko moo tax mu bëri gars yi si kaw mais guy gi ba fa ne moo def si lamb du bëri Ada Fass waaw ñun bu ñu nekkoon Sénégal di bëri boobu léegi kon booy yëpp kon weesu nga fi waaw kon duñ bëri booy mais secret Pambaay lan la ndax da nga commencé ñibbisi commencé ñëw di entraînement ñu gis école de Mor Fadam fees dell melaat ni mu meloon lan la da nga yoroon xorom si da nga yoroon bayra bi lan la waaw mooy li ma wax rek man maa école de Mor Fadam sant yàlla Mor Fadam man kese maa ko doon retaan loo day ñëw fii ma jàpp ko ne coppa tàngu daan ko dëkk mu toog man kese maa ko doon des école fii waaw ma bëgg ma juddoo fi yaroo fi gars yi bëgg ma jox ñëpp cër nag gars yi nag kenn moomu leen de sa waay doomu aadama kenn moomu leen nit ñi di perdre seen temps ñi yëpp dañuy liggéey am si bàyyi seen liggéey ñëw heure entraînement ñu bàyyi seen liggéey la seetaan si waaw kay loolu nag dafa am yëg-yëg daa am day yëg-yëg bu nekk seen ak mag nit ñi ma sëgg ñëpp jàmm fu ma romb nit su ma la war a jox li nga moom ma jox la def sama mais nit ñi boo dama ne Sénégal am nañ fula boo xam ñoo gën a ñàkk fayda mais am nañ fula boo xam ne Sénégal loo leen jaay mu yoral ay milliards de léegi si kaw asamaan di wàcc boo leen joxul cër ñu bàyyi rek barke Seydina Ahmed gars yi am nañ fula boobu tey bu nit ñi bàyyi seen soxla bàyyi seen lépp tey rek grâce à ce que nit ñi jàmm la kese saji mbokk mbëri nekk mbëri képp ko dëkk mbër fi nga dëkk da nga war a jox li ñuy cër jox gaa yi yar foo romb lu waaye xewle bul xaar kenn yëgal la demal teewal gaa yi soo mënee def sa xaalis defal sa xaalis soo mënee perdre sa temps loolu laay dee mbër yëpp nag fi nga njëkk a dëkk mooy wax ji yow fi nga dëkk boo ségalul nit ñi jàmm ba nit ñi ku nekk téye sa bopp fu na amee combat nooy bëree ñaari mbër ñoo nekk géej mënuñu am combat mënuñoo bëree joxuñu gaa yi cër liñ moom nit da ngay jox cër fi nga dëkk da nga fay joxe cër li nga moom gaa yi fekk si la jërëjëf waaw loolu kese la kaddu gu mu jar na lan ngoy tànko ndax gaa yi bëgg nañ seetaan sa contact waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Guédiawaye képp ku dëkk Guédiawaye ak kuy supporté Pambaay ak kuy supporté école moo faral Pambaay mu ngi lay siyaar di bëggee coach école moo faral mention spéciale waaw di bëggee sama booy ndaw yi booy fu ma dem ñu topp ma booy maa ñoom fu ñu topp ma maa ngi bëggee booy yëpp di bëggee waa
waa Xaayaan capital Matar Ndiaye di bëgg waa Barcelone Tarragona sama grand Pam Ndiaye di bëgg waa Malika waa Touba waa Tivaouane di wax na gaay Baye Fall na gaay waaj Magal Daaru incha allah bu neexee yàlla na gaay waaj Magal Daaru maa ngi bëgg ñëpp di bëgg waa Wolof capital ñëpp jërëjëf